ak 50 blessés 40 filles ay xale yu muuru nii ndeysaan ay école boo xamante ne ay jigéen kese lañ Israël moo ko bombardé rey fa 40 xale jigéen am ay 50 xale jigéen yu blessé école looy bombardé école nee naa la xam nga lii foog ma expliquer leen un peu ngeen comprendre ko kii nee na lu tax France 24 di joxe information tey très bien lii nag moo tax ma yàgg di leen wax média tubaab bi duñu dara parce que sionistes yi ñoo ko moom lobby yi ñoo ko moom média tubaab bi tey ngay doog a xam duñu ay média ay RFI ay BFT ay LCI ay France 24 nangam yéen la ñuy nax ay Le Monde gis nga de yéen a ngi commencé yeewu xam nga kii dafa jàppoon ne France 24 RFI média la duñu ay média ñoom ñu leen moom ñoom lay Iran di ñaf-ñafal mooy sionistes yi ñoo leen moom lobby yi ñoo leen moom mon frère lii laa bëgg ngeen xam lii kese moo tax may live ni leen wax lii li may def nii mënu ma ko def Facebook li may def nii mënu ma ko def YouTube bu nekkoon Facebook wala YouTube bloqué nañ ma bu yàgg mais parce que TikTok chinois ñoo ko moom il dit ce qui l'arrange les Français les médias français et certains médias anglais il dit ce qui arrange États-Unis ak Israël parce que ñoom ñëpp ñoo bëgg l'islam daanu Iran def 4 appui parce que le nouvel ordre mondial bi moo taxaw lii fu ngeen xam ne guerre bi guerre religion la d'abord pour yéen lan moo tax yéeféer yi attaqué biir weeru koor pour yéen lan moo tax Israël ak États-Unis bàyyi ba biir weeru koor attaqué Iran pour yéen jaaxal la moo tax bu ngeen fi nekkee di bëgg ñi di leen bëgg wala di am empathie ci ñoom man damay xam ne yéen ban diine ngeen di jaamu lu gën a bon ci lu yàlla bind mooy sioniste yéen da ngeen a comprendre sax gaay da ngeen a xamul sax gaay lu gën a bon ci lu yàlla bind mooy sioniste wallahi lizim lu gën a bon ci lu yàlla bind ci kaw su mooy sioniste ku gën a bañ jullit mooy sioniste yi ngeen baal ma ci kàddu yi ñoom dañoo jàppee ni jullit comme ay mala ñun jullit ñi ñoom ko amuñ ci ñun considération ñoom seen berger allemand yi ñoo leen gënal jullit ñi seen berger allemand yi ngay gis xaj ñoo leen gënal non sans blague les sionistes laa leen wax amuñ benn considération envers ñun fu ngeen xamul idéologie boobu d'abord ay lobby franc-maçon la ñoo xamante ne gëmuñ dara gëmuñ ko lii fu ngeen xam ko d'abord fu ngeen xam ban logique lay sioniste yi di demee ñoom nan la ñuy réagir ñoom amuñ considération ci ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah amuñ ci benn considération les sionistes lii doctrine bu lañ gëm xoolal ni ñuy wooyee waa Iran les ayatollahs on va les écraser les ayatollahs xam ngeen mooy lan comme nga ne par exemple ñu naan la xalif généraux les xalif Sénégal ñu leen di wooyee les xalif généraux mooy xool tey boo taxawoon Sénégal nga ne seen xalif généraux yi amalu ñu njëriñ boo ko waxoon ne Sénégal dañu lay lekk ñu Sénégal tey bu amee jàmm xalif généraux yi la léegi ñu ne njiit diine yi ñoo yàq adduna bi kilifa diine yi ñoom dañoo ne kilifa diine yi ñoo yàq démocratie bi loolu mooy idéologie Israël ak États-Unis ñu ne kilifa diine yi sëriñ si ñooñu ay sëriñ lañ ñoo yàq seen démocratie ñoo leen di yàqal ñoom lu ñu gëm ñooy ay genre kilifa diine warta am ay sëriñ warta am ay imam yi ayatollah yi waruñoo am comprendre nga dañoo gëm ni ñoom dangaa war a ñëw seen culture dugg ci ñoom ngay naan ngay mandi di dem ay instant di béggee di xappi ñun loolu mooy démocratie seen doctrine bi la sama numéro 76 726 15 20 mais ba ma woowee doo ma jot nag ba ma woowee doo ma jot bu nekkee da nga maa bëgg a woo nag doo ma jot bu ma envoyé message bi naa ko jot mais quand à appel ça va ci loo nekk commando baay doo ma jot message WhatsApp doo ma jot boo ma yónnee message di nga ko gis mais quand à woo ma moom numéro bi moom boo ci envoyé ay message dinaa ko gis naa ko leen mais ku ma ci woo 76 726 15 20 waaw 76 726 15 20 mooy numéro WhatsApp bi ku ma bëgg a jox xibaar information ku am information booy joxe nga nekk Iran nga nekk États-Unis nga nekk feneen ku am xibaar booy joxe envoyé ko ci 76 726 15 20 bind leen numéro bi ci commentaire bi bind leen numéro bi ci commentaire bi juif n'est pas sioniste am na ko ne les juifs ma ne non juif yi ñoo gën a baax sioniste yi juif yi ñoo gën a baax sioniste yi mon frère juif yi ñoo gën a baax sioniste ñoo xaw a tane sax sioniste yi lii foog nga xam ko d'abord juif yi ñoo xaw a tane sioniste yi léegi nag récapitulation ci information yi balaa ñu joxante rendez-vous
après ndogu parce que après ndogu dinaa live attends ma jox leen dernière information yi ya Allah waa lii mbaa jàmm la message radio Alpha Bravo Charlie Delta Iran wax na une source militaire iranienne indique immédiatement tous les intérêts américains dans le Moyen-Orient. Israël doit être attaqué largement, massivement. Oh, la ilaha illallah. Hein? Non lii mënta nekk dëgg oui xam nga portable bi dina planqué lii moom su ma ne ko joxee damay arrêté live bi lii moo tax portable bi planqué gars yi moom dañu maa bëgg a bloqué wala lii moom su ma ne ko joxee damay arrêté live bi fii nag des sources confidentielles indiquent que un porte-avions américain a été touché Gerald Ford la wala Abraham Lincoln la kenn xamagul am na wala amul mais jàppale ne daal am na 4 réseaux yi wane que ne Iran laal na benn porte-avions américain ban porte-avions américain lañ laal Gerald Ford wala Abraham Lincoln 24 heures benn journée nga laal porte avion non Iran bu laalee porte avion américain mooy guerre bi jeex na mooy bâtiment mooy non base militaire volant des sources anonymes indiquent que un de ces porte avions a été touché ñan ñoo ko wax xanaa ñu nekk ci porte avion yi wala ñan gars yi non Qatar moom mu ngi tàkk mon frère Qatar moom mu ngi tàkk nee naa leen 5 bases yi des sources man lii moom a gën a amal solo porte avion yi nga xamante ne nee nañ Iran laal na ko xam nga lan mooy porte avion plus de 8000 personnes ñoo ci nekk Iran bu daanelee porte avion américain tey premier jour de guerre Amérique rëpp def ka appui kon jàpp leen ne guerre bi jeex na Trump gars yi dañu koy wàccee Donald Trump américain dañu koy wàccee du yeggali mandat bi non yow mi naan bu ma arrêté live man damaa woor te koor gii nii damaa woor bu nekkoon sax nag ma yónnee ndogu ay supp mais foog ñu dem ba ma dogu instant yi nii tuuti laa dese salive ak li ma xawoon xëdd moom jeex na ba pare fu mu ne ay réservoir benn côté gauche réservoir bi moo xaw a des bii moom vide na sama réservoir bi moom vide na ba jeex tàkk léegi bii laay économiser nii moo tax may wàccee voie bi fu may demee ba mënatuma wax des sources américaines indi fu mu ne voie bi maa ngi koy wàccee parce que bu njëkk may doog a taal live bi dama dul yuuxu waaw l'heure est grave kañ laa gëj a wax l'heure est grave pare naa ci l'heure est grave de maa ngi rëpp fu mu ne maa ngi rëpp ndànk par ndànk fu mu ne ñaari appui laa nekk léegi ma dugg 3e appui 4e appui damay lal bi laa jege damay plonge damay rëpp damay lëpp damay rëpp nii des sources américains indi su ma demee ba àgg des sources américains indi porte avion américain xaaral ma xool xibaar yi kii nee na États-Unis la nekk information la ma envoyé may leen ma tuuti gars yi commando baay moo xew de commando baay lañu jox xibaar yi de may leen ma tuuti gars yi partagé leen live bi joxe leen message ci numéro bi ma xool WhatsApp bi xanaa ñi meewoo ma wax ne le guide suprême iranien et le chef de la diplomatie iranien sont en sécurité non loolu dafa leer neexul ba neexul yow dinaa la bloqué yow mi woote Amérique
dinaa la jox xibaar naan ma yow rek laay topp woo ma après danga maa neex non numéro Amérique Khady Fall ca Amérique Khady Fall ba caaxaan yi tudd si demaan ok vraiment man sénégalais yi jaaxal nañ ma quoi maa neex man ay neexante mbëggeel daf maa tax a jóg may joxe ay xibaar Khady Fall ca Amérique Khady Fall xanaa Amérique amul koo fa mën a bëggante information la ñu soxla léegi lii nag des sources indiquent que un porte-avions Abraham Lincoln a été touché Maguette Mbaye non xam naa am nañu am maam Diarra non am nañu naan commando Baye dafa ko man damaa koo de dama koo ko man non attends mu ngi nii dama lay jox xibaar information ma tijji man la Khady Fall ca Amérique rek maa neex yow rek laay topp yow nit ñi di wax ay guerre man la Khady Fall ca Amérique yow rek laay topp dégg maa neex Khady Fall yow tamit baal caaxaani loolu da ngay dem ci kulunaa nga wax leen ko ñun bëggante wuñ ñun xibaar ak information la ñuy xaar ay xeex ak ñun dañuy xeex kuy xeex di wax guerre kooku looy bëgganteeg moom doo dem ci gars yi nga xamante ne ñuy amoon ak loof man boo bëgganteeg man ci ay guerre laa nekk mbëggeel ngay bëggante koo xamante ne ci guerre la nekk nga naan ngay bëggante ko toog di laaj di wax ci ay guerre muy bëggante ko waaye tamit booy bëggante kay da ngay bëggante ñi nga xamante ne ci ay jàmm la ñuy woote ku wax ci ay guerre ngay dem ci njàmm bëgg problème rek xanaa mbëggeel bi mbëggeelu missile lay doon wala mbëggeel bi moom mbëggeelu missile ak drone ak kii lay doon waaw xamante ne xeex rek lay wax matin midi soir mu ngi ci ay xeex kooku def kooku nga ne ngay bëggante ak moom loo caaxaan boo bëggante doo bëggante ñi wax ay affaire amour ak loof ak ay cas xoolal kii dama commando Baye lekkal guerre bi Zim bu Sonko dama leen di laaj rek man dama joxe sama numéro pour moom mu jox ma information xale bu jigéen bi au lieu que mu jox ma information dama sali commando man la Khady Fall ca Amérique dama laa bëgg rek maa neex xam nga lii waaw yéen ñi tudd Khady Fall baal leen ma Khady yëpp baal leen ma képp ku tudd Khady ci laay maa ngi jégalu Khady Fall moo leen tooñ kuy wax ay guerre ay missile ay drone ay xeex kooku looy bëgganteeg moom xanaa kay yow mbëggeelu sauvage nga soxla ay mbëggeelu xeex raag mbëggeelu tuy tàlli màlli duy xanaa yow ban saar mbëggeel ngay war attends non je comprends pas non damay def rek récapitulation ñu dem ba ngoon damay def récapitulation après ñu dem ba après ndogu ñu ñëw quoi dama leen defar résumé après ñu dem ba après ndogu bu ñu ndogoo pare après ñu ndogu ñëwaat ci laay bi quoi bu sawaay na piège mu ne piège la on dëgg gars yi booy sawaay waaye bu piège tamit du tax mu jàll yi mbëggalu lëree garaaw bu ko message du dara 17 heures bu ko message après ci suuf non duma ko message ci suuf non duma ko message ci suuf dama koy woo ci kaw dama ko message ci suuf genre yi yàq koor quoi ay yàq koor rek yàq koor yàq sa koor